bàyyi ligne politique am waaye dafa fekk lu mënul ñàkk te mooy li nga xam ne askan bi dañ ko soxla moo di ne opposition bi dajaloo doon benn ba tax na ci la ñu jël décision ànd ak Yewwi Askan Wi ñuy xamal ni ba ñu ciy dugg engagement bi ñu amoon tey bu ko raw la ñu am fas yéene ànd incha allah le 23 janvier 2022 xëccoo bi nga xam ne mu ngi am ci Dakar ñu xamal pouvoir bi ni ko Dakar du mës a tombé ci loxo dictateur loolu foog ñu xam ko Dakar suñu yitte ak suñuy mbébét mooy tombé mukk ci loxo dictateur. donc liggéey boobu dañ ko tàmbali xam naa ni après coordonnateur Abbas dina ci ñëw liggéey bi dañ ko tàmbali 2014 2017 ñu dem élection législative yàlla may ñu benn député élection 2019 ñuy fàttali ni Pastef ak coalition bi nga xam ne moom la àndaloon ci département de Dakar am nañ 106 000 voix yoo xamante ni conditions yi ñu demee élection ñun ñëpp xam nañ ko 106 000 voix yooyu dafa nekk yaakaar bu ay nit ñekk Ndakaaru am ko ci Pastef ñu fas yéene ko saxal te fas yéene ko yokk ñuy xamal ni am na ñaari communes yoo xamante ni li tax tey teewuñu fi mu di Ouakam doon dëggal li nga xam ne moom laa doon wax sànq bu di El Hadj Malick Diop ak Soxna Awa Diène ñu agsi tey teewal bi li nga xam ne moo di coalition Yewwi Askan Wi ñu nuyu également ci jotaay bi ñi nga xam ni dañu nekk ay invité de marque yàgg ànd ak Pastef di liggéey ba tey yàlla defal ñu li ñu defal am na ñu nekk ci salle bi ñu may gis am na ñoo xam ne agsi nañ te jotuma leen gis comme nag ku lim juum dañ leen di nuyu rek ñoom ñëpp. donc dañuy tàmbali ci li nga xam ne moo di les prises de parole ni ma ko waxee woon sànq ñaari communes yi benn commune beneen commune bi moo di Parcelles Assainies donc processus bi pour désigner candidat yi dafa jeexagul te comme Pastef transparence ak démocratie suñu yëf la moo tax du ñu soxla liggéey donc balaa ñoo sori Assalamualaikum
waa Pastef Dakar maa ngi nuyu ñëpp ci nekk bu rafet sax di nuyu suñu coordinateur monsieur Abass Fall di nuyu également tous les coordinateurs des 19 communes yi fi teew tey di nuyu tamit suñu gan wàllu invité yeneen askan yi di lépp di ci di mag daw di kontaan kay bu jëlee kàddu en tant que responsable des jeunes ba Pastef di wax surtout GPS di wax tamit surtout GPS Dakar parce que ñëpp xam nañ tey Pastef Dakar dafa nekk une priorité pour Pastef les patriotes quand on dit priorité pour Pastef les patriotes lu ndaw woon GPS dafa am cër bu si war a liggéey di profité rek di wax ndaw Pastef Dakar tey ñu ngi si wàllum désigné les 19 candidats de Pastef Dakar mu nekk loo xam ne lu am solo la ci wàllum coalition bi mu nekk travail boo xam ne ñun en tant que GPS depuis presque 3 ans ñu ngi liggéey dans toutes les 19 communes de Dakar mu nekk liggéey boo xam ne liggéey de massification la ak organisation bu jël la mairie de Dakar tey damay profité pour xamal ne 19 coordinateurs pour wax ne rek ñun tey pare nañ pour parti machine électorale parce que tey Pastef dafa am coordonnateur des 19 communes vous êtes tous des ambassadeurs de Pastef yéen laay waxal vous êtes tous des ambassadeurs Ousmane Sonko vous êtes tous des ambassadeurs de la coalition yewwi askane tey ndawu Dakar dana am seen yaakaar nekk yaakaar boo xam ne du yaakaar politique politicienne parce que dañ engagé wu si politique depuis 4 ans comme ni ko waxee di soog si Dakar pour mën a jël les maires te ñu tam dañ si am wàll en tant que ndaw nekk na fi di xeex bi tàkk pour te du bëgg participer au développement des 19 communes de Dakar. On va vous mettre la pression. di ngeen liggéey ba tey comme ni ko président waxee di ngeen liggéey ba tey ñu jàppale suñu coordinateur Abass Fall par rapport à la grande ville de Dakar. mbokku Pastef yi nga xam ne ñoom laa fekk si maa ngi leen di nuyu maa ngi ciy jiital ci nuyoo bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi sunu coordonnateur muy sunu camarade Abass Fall di coordonnateur départemental. ma ciy teg sama sœur sama xarit sama compagne de combat Ajaratu Maymouna Dieye ñu bokk di nuyu ñëpp di leen sargal di leen wax rek waa Pastef am nañu challenge bu rëy challenge bi mooy ñaar yi nga xam ne moo ëmb seen tur bu ñu nee Pastef jeune mag ak xale yëpp ñoo ko bokk waaye ku déterminé wul amul conviction du am Pastef ngeen bàkk combat bu rëy mooy combat wu patriotisme ñu gis nag seen leader le président Ousmane Sonko am ci jéego yu am solo ñuy wax rek ne muy jeune muy femme am ngeen challenge parce que ku am président bu toll ni Ousmane Sonko mu def ci réew mi li mu fi def donc ce défi mu ngi ci nga dër te am pas-pas am Pastef li fi nekk te nga xam ne baaxul nga jëlee ko fi mais avec une conviction bi nga xamante ne moom la ñu xamee seen président Ousmane Sonko. may wax nag ne dama bokk ci PUR man itam beneen parti boo xam ne nit ñu bëri dañu am yaakaar ci moom parce que le Sénégal doit être pur.
kon yaakaar nañu ne bu pas-pas ñëwee Pastef ñëw patriotisme ñëw pureté ñëw Yewwi Askan Wi am nañu loo xam ne sustaay la boo xam ne war nañoo mën a gagné. Dama bëgg ñu gagné les 19 communes Yewwi Askan Wi gagné ko mën nañ ko am nañu ressources humaines de qualité yu ko mën am nañu conviction bu ko mën am nañu programme bu ko mën li ci des moom mooy ñu am Pastef nag dër rek jëm ci ñu ànd ak ñu naw la te xam ne défi yi lu muy rëy rëy yëpp ay nit rek ñoo koy relever te ñun ay nit yu am Pastef lañu ay nit yu pur lañu ay nit yu am conviction lañu à l'image de nos leaders war nañ koo mën a def nañ ko def et au soir du 23 ñu jël les 19 communes ngeen baal ñu maa ngi nuyu ñëpp mbooloo mi ñëpp nag sans exception di wax rek ni ñu ngi am mbégte teew ak yéen fii ci mbooloo jotaay boo xam ni jotaay bu am solo la jotaay boo xam ni man li ma ciy jëkk ràññee mooy Pastef màgg na est-ce que seetlu ngeen ko Pastef màgg na xale bi daawul doxul ndànk dafa xëy rek ci taw daw boo xam ne fi mu jëm xam na ko tali mu ndar xam na ko waaye ñun ñii nag nga xam ne ñooy waa Pastef benn objectif rek la ñu am mooy le président Ousmane Sonko nekk le président de la République du Sénégal en 2024. moo tax dama naan